ndeysaan waa Fass toogatun taxawatun waa Yaraax toogatun taxawatun mbokk yi arbitre baa ngi si digg géew bi di wax ak ñaari xale yi diggante Siteu bu Yaraax ak Xeeru Fass ndeysaan arbitre baa ngi wax ak ñaari xale yi di xool ay zizam laaj na leen ba xam pare ngeen ndeysaan mbokk yi 5e combat de la soirée la si diggante Xeeru Fass ak Siteu bu Yaraax ndeysaan lii mbégte la mbër boo defee ay preuve xale yi dañ lay bëgg a tuddee sa bopp Siteu bëri ngay turandoo yàlla na yàlla xeeb dolli Baye Fall bi yàlla na la yàlla defal jàmm dolli la sutura gis nañ social bi ngay def mbokk yi arbitre bi sifflé na si diggante Xeeru Fass ak Siteu bu Yaraax booy xool xale bi taxawaayam comme Siteu lu waay di roy da koy nuru ndeysaan xale yi wàcc nañ Siteu bu Yaraax ak Xeeru Fass dóor na Siteu bu Yaraax moo leen woon ginnaaw Xeeru Fass moom ngeen jàkkaar lool Siteu bu Yaraax daa wàcc ba tolloog moom toog ci ay tànkam di reeku ndeysaan mbokk yi garde normal la ak fausse garde ndeysaan booy xool Xeeru Fass moo teg garde normal Siteu bu Yaraax teg fausse garde ndeysaan yal min gi Baye Fall bi Siteu yàlla na la yàlla defal jàmm gis nañ sa social bi ngay def si réew mi ndeysaan ñaari xale yaa ngi si digg géew bi ñu ngay leewtoo Siteu bu Yaraax Xeeru Fass ndeysaan bu ma tuddee Fass xel day dem sama papa Ndiol Babou maa ngi koy nuyu di ko siyaar Baye Ngañ sama papa Ngañ maa ngi lay bëggee di la siyaar ndeysaan la jor fàttewu ma ko di bëggee ñëpp di leen siyaar ndeysaan ñaari xale yaa ngi leewtoo ñaari xale yaa ngi si digg géew bi ñu ngay leewtoo Xeeru Fass sànni la léegi Siteu bu Yaraax taxaw di ko déglu rek Xeeru Fass Siteu bu Yaraax ñaari xale yaa ngi leewtoo à chaque fois Xeeru Fass day mépp bu dóoree du dal dóor ci air wóorul day yóbbu doole Siteu bu Yaraax daa mel ni ku ko ragal waaye mën na nekk stratégie Xeeru Fass ma ngay dox ci kawam di sànni Siteu bu Yaraax dóor na góos bi la góos turandoom bala ma ngoog waaw lu waay di roy da koy nduru ma ngi koy topp di dox ci kawam Xeeru Fass jël na tànk ba Siteu bu laa ilaaha illallaah wali lalla jël ba rëy na Siteu daan na ko bëree na waaye njool maa ngi noonu laa ilaaha illallaah dafa waaru dëpp na ko jël ba rëy na xale yi dañoo mën a bëri làmb nii la ndeysaan Xeeru Fass dafa jommi jaaxle na